jaa ngeen jëf ci ànd beeg télévision Futurs Médias mbokk yeeg xarit yu ñu seetaan juróom-ñaari waxtu taftal fanweeri simili xibaaru marax yi li ci gën a fës wàllu njàng mekk njàngale mi ak Yawou Salim ak dogal bi nga xamante ne groupe Sénégal jël na ko ci ne day tëj établissement yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci bile groupe ki nga xamante ne nag moom moo jiite way juru ndongo yi jàngee ci établissement Yawou Salim ñaawlu ko lool di ko naqarlu moom Mamadou Bassirou Kébé ni ab génération lëmm la groupe Sénégal nara sacrifié ak dogal gi nga xamante ne jël nañ ko di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. askanu Ngogom ñoom daal di yëglu amalap doxu ñaxtu ak seen i ay morceau yu xonk ngir rek kilifa yi dégg leen li leen metti nag moo di autoroute Ila Touba bi nar a jaar seen gox ñu ne da koy daal di gën a ruqeel ba dañuy am gën a bokk am jafe-jafe ci seen wàllu dem ak dikk loolee waral ñu sàkku ci kilifa yi ñu xool naka la ñuy def ak ñoom ndax seen jafe-jafe yi ñu am ci wàllu dem bekk dikk bi gën a tar ci ñoom. ci njeexitalu xibaar yi ñu dëgtal leen ab carte postale boo xamante ne da leen di xamle ak ñetti gox yu bokk ci Mauritanie Sénégal naka noonu Mali ñetti gox yooyu nag daal di jàkkaarloo ni ngeen ko gisee ci image yi dex moo daal di dox seen diggante yooyu lee gox nag ñi fa dëkk seen jafe-jafe ni léegi sax dañuy am problème ngir xam ana fan la ñuy bokk lu ci mënti am bu dee ñenn si ñoom sax ñoo bokk identité bokkuñu identité ñoo bokk daanaka li ñuy dund bés bu yàlla sàkk. Ibrahima Camara lañ ci àndal ci njeexitalu xibaar yi mbokk yi ponk yaa ngoog nes tuut ñu yaatal ko. dellu di leen nuyu di rafetlu seen ànd ak Télé Futurs Médias di leen dalal jàmm ci xibaaru ngoon gi doore ko lu soxal wàllu njàng mekk njàngale mi ak groupe Yawou Salim établissement yi nga xamante ne ñoom ñoo ci bokk groupe Sénégal jël dogal ne dañ leen di tëj ñoom ñëpp loole nag Mamadou Bassirou Kébé ñaawlu ko lool moom moo jiite wayjuru ndongo yi jàngee ci yooyu les établissement ni groupe Sénégal ab génération lëmm la nar a sacrifié ak dogal bi nga xamante ne jël na ko jaarale ko ci ministère de l'intérieur dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Tidiane John Thierno Laurent Mendy. nguuru Sénégal daal di jël dogal tëj école Yawou Salim yi nekk ci réew mi yëpp décision bu ni mel nag mu ngi tukkee ci communiqué boo xam ne ministère de l'intérieur ñoom ñoo ko jot a publier. ñoom seen communiqué bi ministre de l'intérieur génnee démb li mu wax mooy que ne tëj nañ école Yawou Salim yi ba mu référé wu ci benn arrêté bu ñu génnee le 7 décembre 2016 mais ñun parents yi mënuñu tenir responsable xam nga lu tax. parce que arrêté boobu association Beshkent légitime la ciblé ne ñooñu existé tuñ au Sénégal mais association boobu noonu wax dëgg yàlla moom école Yawou Salim yi mu yore woon le 8 novembre 2016 la ko Yawou Salim la ko cédé Yawou Salim SA beneen société bu bees kon pour ñun problème waru la mën a am foofu d'autant plus que daaw suñu doom yi bi problème bi juddoo bàyyi nañ leen ñu jàng ñu def seeni examen ak yëpp kenn waxaatul ci coow li te labelu Yawou Salim lañ demee defi examen concours général labelu Yawou Salim lañ demee. décision bu ni mel daal di wadd ci jamono joo xamante ne ñu ngi xaar lii di procès bi dox ci diggante état bu Sénégal ak Yawou Salim verdict boobu nag ñu ngi ko war a xaar juróom-ñeenti fan ci weeru octobre gi ñu nekk. te ba léegi ñun li ñuy naxarlu mooy que ne parents yi nekk ñun gouvernement bi toogul ak ñun waxtaan ak ñun wax ak ñun dara. parce que nag doom yi suñuy doom lañ waaye doomu Sénégal lañ. ñun duñ jël suñu doom yi di ko jox Mahrif fondation la boo xam ne ni tey ki ko créé di président turc lenn rek ko intéressé mooy que ne école Yawou Salim yi ci àdduna bi mu tas leen modèle éducatif bi mu tas leen mais Sénégal nag
man yaakaar naa ne loolu waru ko woon a nangu. dafa waroon a def comme Nigéria dafa waroon a def comme Afrique du Sud dafa waroon a def comme Ouganda wala Kenya bi nga xamee ne ni président turc bi di Erdogan wax na leen seen nguur yi ne leen tëj leen école yi ma indi fa fondation Mahrif dañoo bañ ne leen ñun li ñuy jiital mooy suñu intérêt réew dara gënu ko foor lu dul suñuy doom. Mamadou Bassirou Kébé daal di jàpp ne xale yi waruñoo nekk victime problème politique. Cheikh Tidiane Dione ubbi tey jàng tey yaakaar nañ ko fële ci HLM ndax ay ndaw yu fare ca gox ba daal di bokk ci benn kuréel ñoom ñoo daal di dugg ci école yi nekk ci commune HLM yépp daal di koy setal ba mu set wecc liñ ci jublu nag moo di ne bu école demee ba ubbi ndongo yi bu ñu ñëwee ñu bañ a am lenn loo xamante ne da leen di gàllankoor. Kenn ci ñoom di Ibrahima Gaye yëkkati na ci ay kàddu dañu koy teewlu. incha allah bis bu ñu ubbee dinañ mën a jàng parce que ADEPS dafa agir ci ñaari volet dafa agir ci volet environnement agir ci volet pédagogique bi parce que ñaari volet yooyu mooy tax ñu mën a ubbi maanaam tey jii ñuy nettoyer école yi désinfecté ko def rangement table banc yi suñu paree ci loolu nga xam ne incha allah le 4 la enseignants yi di tijji bu ko defee le 4 bu enseignants yi ñëwee le 9 ñu jël disposition yëpp ba nga xamante ne le 9 incha allah xale yi dinañ mën a def ubbi tey jàng tey xale bu nekk dinañ la jox benn bic bleu benn bic vert benn cahier bu nga xamante ne dafay servir de remédiation cahier de remédiation lañ ko tuddee donc loolu ubbi tey jàng tey bi dina possible ndax aussi def nañu ay exercices yu nga xamante ne ñun sur le plan communal dañ koy harmoniser ko pour toutes les écoles dinañ tirer épreuve yi ba nga xamante ne premier jour bi suñu ñëwee enseignant bi dina def diagnostic gu élève am. Soxna Ndoye moom ngeen doon dégg léegi mu doon wax ci ubbi tey jàng tey gi ñu bëgg fële ci commune bu HLM. Ibrahima Gaye mi ngeen déggoon sànq ma annoncé ko moom ngeen di dégg xibaar yi ci nasaraan. ci wàllu njàng mekk njàngale mi la ñuy des ba léegi wax ci ubbite l'école bi ñu ngi ko jàpp juróom-ñeenti fan ci weeru octobre waajur yi nag ñoom ñu ngi koy waajal bu baax a baax dem ca marché utal seeni doom ay yére yu ñu war a sol bu ñuy jàngi wala bokk lépp luy nuru fourniture lu ci mënti am waajur yi ñu ngi ci marché yi moo xam prêt-à-porter moo xam li nga xamante ni moom moo di fëgg jaay li leen yitteel daal moo di seen doom am ay tenues yu correct yu ñu yóbbu école ñu ànd ceeg reportage bu Aminata Mbaare Sow Thierno Laurent Mendy. gis ni bu ñuy wax si njàng ak njàngale fitu nit ñi day dem ndax grève yi nga xam ni mooy am wala bokk ndax jotee bi am ci diggante gouvernement ak syndicat yi wala bokk daaw gis ngeen fuite yi ñu fi doon waxati tey ñuy waxati Yawou Selim donc coowul daal dafa mel ni moom ëpp ci mbirum njàng ak njàngale coow loolu nag dañoo gis ni dafay nëbb yenn jëf yoo xam ni am na solo loolu te acteurs yi di ko def ñun nag ñu bëggoon ne doon na baax xëy na ñu mën a fësal jëf yooyu ci biir loolu ñu tuddee benn salon des innovations en éducation formation comme ni ñu koy gisee ci agriculture gisee ko ci santé gisee ko ci urbanisme gisee ko ci yeneen secteurs yëpp salon boobu nag ab ndaje la boo xam ni dana tax ñu may gouvernement bi ñu war ñu nag lan la ñuy def dëgg-dëgg li war a mën a tax ba suñuy doom suñuy xale ñu mën a jàng ñoom ñëpp mën a jàng kenn du ci ñu bañ a bedd kenn wante bu ñu jàngee mu nekk jàng bi leen di jariñ ñu ne it salon bi danañ ci ubbil aussi buntu entreprise yeeg partenaires techniques et financiers yi syndicat d'enseignants yi société civile bi parents d'élèves yi xale yi ku nekk ñëw wane lépp li nga xam ne mu ngi koy jëf ci mbirum jàng ak njàngale te mu mën a effectivement yóbbu kanam suñu njàng beeg njàngale bi. mu nekkoon Cheikh Mbow bu COSYDEP moom it doon wax ci ubbite l'école bi ni ma leen ko waxee woon léegi waajur yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax di wutal seeni doom ay yére yoo xamante ni dinañ ko mën a sol ci ubbite l'école bi bu dee ñenn ñi dañuy dem ci boutique prêt-à-porter yi ñeneen ñi dañuy dem fi nga xamante ne fa la ñuy jaay fëgg jaay li leen yitteel rek moo di seen doom am ay yére yu baax yoo xamante ne dinañ ko mën a jàngi jee ñu teewlu ci reportage bu Aminata Mbaare Sow. lépp li xale bi di soxla ngir daal di dem école daanaka am na ci boutique bile fii ci marché HLM fii nag lu ko jëlee yére ba jàpp ay sac ak i fourniture am na fii ci biir boutique bi nag boo fi egsee nga xam ni ñu ngi waajal ubbite école. On a prévu des habits pour les enfants pour l'ouverture des classes quoi. Ouais. Short moom am na 1000 francs pantalon am na 1000 francs ça dépend 1000 francs 1500 yére xale loolu rek lañ koy jaay même chemise. am na chemise am na t-shirt waaw mais yi boo fóotee ba mu set passé boo solalee sa doom mën naa am dina ko jàngee école ba école tëj te du def dara. Fatou Ndiaye lay wuyoo xale bi la élève la ci classe de CM1
moom nag ci Ndofane la jógee Ndakaaru Njaay daf say ñëwoon ngir passer ay vacances am tey jile mu ngi waajal ñibbi mu ñëw marché ngir ut si li muy soxla ngir démarrer année scolaire bi. dinaa jënd saak jënd bic jënd kay jënd livre ay zipp ay jean ay body. ci boutique yi ñuy jaayee ay prêt-à-porter wala sax boutique yi nga xam ni ay yére bal lañ fay jaayee ñoom ñëpp daal dinañu yokk seen stock ngir jàppale waajur yi ñu mën a préparer rentrée des classes. loolu moo tax ma indi bal yi parce que ay yére xale rek la bal am na yoo xam ne dajjeegu ma ko sax damay xaar ouverture bi bu ñëwee rek ma dajji lépp. ci boutique prêt-à-porter yi wala sax ñi nga xam ni ay yére bal la ñuy jaay dañ fay faral di gis ay waajur yu ñëw utal ci seen doom lu ñu ubbee école mu mel ni bu weesoo fourniture scolaire yi yére yi tamit ci waajtaay yi la bokk. Miss Mathématiques 2017 di wuyoo ci turu Anta Diong moom nag daal di nañ ko sargal ca Ndar Géej gu mu fekk baax nekk ci classe 4e nag Aïda Diong def lu am solo ci wàllu matière boobule ba tax na ñu ràññee ko ci mu doon nag ab occasion ci ki nga xamante ne moom moo di inspecteur d'académie bi ngir rek ñaax xale yu jigéen yi ñu gën a góorgóorlu ci njàng mi rawatina ci matière scientifique yi dañuy dem ca Ndar Géej fekk fa suñu correspondant Ousseynou Diop. Pour aussi parce que bu ñuy wax éducation des filles c'est à la fois l'école la famille et la communauté c'est-à-dire ñëpp ci jàpp moom aussi effort am personnel pour que mu mën a hisser wu à ce niveau. jigéen ñi tey ñi ngi réaliser ay performances yu extraordinaires ci domaine yoo xam ne yi amoon na quelques années dañ doon nekk c'est des domaines réservés aux garçons tels que les mathématiques les sciences mais tey boo xoolee performances yu ñuy réaliser. C'est extraordinaire pour dire que c'est possible maintenant ñooñu ñi nga xam ne ñu mel ne mademoiselle dañ leen di offrir un exemple pour que seen camarades yi nekk ailleurs dans d'autres établissements ñu xam ne que c'est possible et que seul effort bi ñuy def moo leen di hisser vraiment à ce niveau de performance donc cérémonie bi c'est une cérémonie symbolique mais également qui a tout son sens c'est d'abord exhorter famille yi pour que ñu xam ne sans leur accompagnement mënuñu am performance exhorter également équipe pédagogique yi ñaax aussi xale yi jigéen ñi wan leen ne que effort rek mooy paye. carte d'identité numérique yi nag mën nañu ko wéy di jëfandikoo ba fanweeri fan ak benn ci weeru décembre atum 2017 gi ñu nekk loole nag ab décret bu numéro 2017 1777 bu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre atum 2017 moom moo ko daal di décidé jaarale ko ci nguurub Sénégal doomi Sénégal yi ñu dajal nag ñoom daal di nañ koy rafetlu bu baax a baax waaye lu ñuy sàkku ci kilifa yi moo di ñu baral liggéey bi ba ku nekk mën a jot ci sa carte d'identité biométrique dañuy teewlu seen ay kàddu ci micro Cheikh Alassane Ba. idée bi baax na mais xaw na yàqu parce que départ bala loolu nit mënul ci ñi jëkk bindu am na ñoo xam ne ba léegi jotuñu seen carte d'identité ñi mujjee bindu jot seen i carte d'identité toujours y a problème ngoon waaw man ñi ma jëkk bindu ñëpp jotuñu seen carte d'identité man ci ñi mujjee bindu laa te jot naa sama carte d'identité parce que carte d'identité c'est très important parce que mënuñu ko arrêter parce que ñun suñu transaction ci banque yi loolu lañ koy defee buñ nag yu jëkk yi wala balul naka la ñuy def ñun banque la ñuy fayee ko comment on va faire solution bi baax na mais aussi nit ki mënul bindoo fi ñu yóbbu la Ndakaaru te Wakaam nga bindoo man suma xelaat loolu laa ci xelaat. peuple bi sonn na nit ñi sonn na parce que inscrire ba pare sa carte d'identité génnul nga bloqué tout lépp bloqué mais c'est pas normal parce que il devait prendre les dispositions daal def ko avant les élections comme ça mu am temps mais le temps était trop court et puis ñu def promesse boo xamante ne ils l'ont pas tenu donc est-ce que pour renouveler waat affaire bi ngeen est-ce que gars ñi bon d'accord nañu renouveler nañu prolonger validité carte d'identité yi njëkk yi mais nag à condition que tam carte d'identité gi à un moment donné bi ñuy fixé waat mu génn mooy problème bi di joxe ay promesse te doo ko tenir c'est pas la peine. carte d'identité yi war nañ ko mën a xoolaat bu baax parce que instant yi ni moom carte d'identité yi dañ naan rafet na ni mais amul njëriñ parce que ne boo waree dem gendarmerie dañ lay laaj ana ancien bi parce que boobu si la sa tur yaay sa tur papa nekk waaw loolu rek laa siy ñaawlu affaire yooyu te carte d'identité yi war nañ ko war a indiwaat ci école yi jox ko doomu aadama yi parce que man maa ngi nii pour ma yor carte d'identité rek aw ma ko yoruma ko. d'abord nañ génne ñi bindu woon ba pare nañ leen génne ba pare
soog a sumb beneen sumb mais bu ñu boolewaatee lépp mun ne day nekkat un travail énorme carte d'identité jëkk génn ñi nga xam ne génnuñu woon nañ ko génne ba pare nit ñi am confiance soog a mën a ñeneen ñi mën a dem inscrire. ñu ne tamit am na ay carte yu bëri yu nekk en souffrance ci sous-préfecture yeeg yeneen gox yi. population bi demuñu ko jëli. ah mais non c'est-à-dire une carte d'identité qui devait sortir à Dakar ñu nga génne ko Ziguinchor mais du borom du ko jëli c'est ça le problème ils ne l'ont pas dit da ngay dem kii ñu ne sa carte mu nga place sàngam yow yaa ngi inscrire Dakar ñu génne ko Ziguinchor mais ki nekk Dakar du ko jëli ci Ziguinchor. dañuy dem ba ca Vélingara foofee nag parti socialiste daal di yëngu lool ndax fukki section yeeg ñeent section départementale ak communale ñoo daal di tekki seen ndomb tànk ci parti bi loole nag ñu jàpp ne mën naa néewal formation politique bi mën na kaa néewal doole bu baax a baax ba tax na ñi si des ñoom ñu ngi sàkku ay waxtaan ngir xool ana naka la ñuy génnee ci jafe-jafe yi nga xamante ne parti bi jamono ji mu ngi ci dañuy dem ba fële ca Kolda fekk fa suñu correspondant Abdoulaye Diallo. militant parti socialiste yu Vélingara ñoo amal ab ndaje ngir fësal seeni démission ci PS fukk ak ñeenti section communale ak départementale yu parti socialiste ñoo daal di xotti seeni carte bu parti socialiste bés ni ki tey wan nañu ginnaaw kii di Ousmane Tanor Dieng. militant parti socialiste yu département de Vélingara daje nañ fii tey ci Vélingara ci commune u Vélingara pour def assemblée générale. ñaari coordination numéro 1 ak numéro 2 section yëpp ko fi daje tey te dañu xoolaat suñu situation ñu gis ne que ñun parti bi nu ñuy liggéeyee fii à la base buñ ci continuer loolu daf te gisuñu aussi parti bi lu mu ci def pour gën ñu dooleel fii à la base. ñun aussi gis nañ ne que war nañu xoolaat suñu taxawaay suñu bopp ci biir parti bi te section yëpp a décidé ñu ne léegi dañuy jóge parti socialiste bés di ki tey ñun démissionné nañ parti socialiste. tey boo jëlee tey nga jël députation bi ñuy def élection législative ñi nga xam ne parti socialiste dañ leen ko jox ñu investir ko ñooñu c'est des gens qu'on connaît amuñu benn base tey ñaari poste ministre yi ñu xamante ne am nañ ko ñi ñu ko jox également ñooñu soo demee dëkk yi ñu dëkk amuñu fa dara mais tey heure bi représenté wuñu dara léegi nag comme ñun wutuñu yàlla ak yonent bi ci politique jël nañ décision comme Tanor Dieng cër bu ñëw mu séddale ko groupe am ñun jël nañ décision bàyyi ko. bi Vélingara sosoo ba tey gox ba musul dundee li ni mel ci wàllu ay démission militant parti politique ndaw yi ñoom it kenn demul ñu des ñëpp a dem. 14 sections parti socialiste Vélingara yëpp dajal lañu ngir jël seen décision ndogal bu ñu jël mooy génn nañu parti socialiste bis ni ki tey te militant socialiste yi yëpp ñoo dajaloo ne ñoom bëggatuñu pon na ci parti bi. valeur parti socialiste moo ñu fa dugaloon héritage Senghor moo ñu fa dugaloon mais daw neen ba gis ni l'héritage de Senghor a été bafoué on a vu que aujourd'hui les valeurs du parti socialiste ont été bafouées kon nag mënatuñu continuer di dem ci parti boo xam ne gisatuñ fa valeurs yi dem ci parti boo xam ne ñu leen waroon incarner valeur parti socialiste aujourd'hui ils sont devenus des anti-valeurs. ci ay bés yi ñu dëgmal dañoo fas yéene amal beneen ndaje ngir tànn parti bi nga xam ne fa la ñu bëgg a jëm. jaajëfal ko moom Abdoulaye Diallo ñu dem ca Lambaye rawatina commune bi ñu naan Ngogom foofee nag ñi fa dëkk ñoo daal di yëglu askan wa wàcc ci mbedd yi xamle rek seen naqar ak li nga xamante ne moom moo leen jaaxal ci autoroute Ila Touba bi nar a jaar seen dëkk ñu ne nag da koy daal di gën a ruqeel ba tax na ñoom bu ñu sañoon daal ñu xool neneen noo xamante ne kilifa yi war nañu ko doxalee ndax bu loolee sottee jafe-jafe dëgg la ñuy am ci wàllu dem bekk dikk bi dañ ci teewlu Mohamed Jojo Patal Samb ñoo teewlu seen ay kàddu. mais li ñu war a jëkk a leeral ñëpp xam ko mooy autoroute Ila Touba bi contrôle ko par contre ñun lañ ko defal ndax suñu dem ak suñu dikk di Ndakaaru ak Touba dina yomb kon amuñu dara pour contre ko ñun lañ ko fi defal mais dafa am nag bi ñu ko defaree bu noppi wañ cee gis suñu bopp te gis ne dañu cee defal loo xam ne bii awul yoon ndax ñaari communes yi tali bi dafa ñëw séparé ko loolu nag li muy andi ci conséquence ginnaaw bi ñu waxee importance bi route bi am route bi mooy benn route bi ñuy relier ak suñu chef lieu département de Bambey muy fépp léegi nag bu ñu ñëwee coupé ko ñun li mu njëkk a andi mooy mbokk gi amoon ci diggante dëkk yëpp day dakk ndax kenn du am foo jaar pour jéggi pour dem beneen bi mooy béykat yi xam na ne def nañ ngóor gu rëy ndax bi ñu ñëwee soxla suuf Ila Touba bi dañ koo joxe malgré lan leen ca dampe kon xam ne doonul dara waaye xam ne ñun lañ koy defal mais buñ bëggee ñëw nag far upp ko ku jóge fii ami tool fii dootoo ko bay loolu mooy far na nga dee benn yoon moo tax béykat yi ñëw nañ
beneen bi mooy danoo am ay élèves am CM bu ne Ngogom ñu orienté ñu jóge fii di fa dem. waxoon nañ leen ko ci bopp xibaar yi ab carte postale lañ leen di dëgtal tey mu li leen xamleeg nag ñaari gox yoo xamante ne benn bi ci Sénégal la bokk beneen bi ci Mauritanie bi ci des ci Mali ñetti dëkk yooyu nag daanaka ñoom ñoo jàkkaarloo ñu bokk nag li ñuy dund waaye seen ay identité du benn li ko waral moo di nii ñu xaajalee dëkk yi moo tax daanaka gox yooyu ñoo dëkk te bokkuñu daal ay këyit wala bokkuñu niñ leen di ràññee Ibrahima Camara moo ñuy gën a xamleeg yooyu le gox. Goucoubé sa Mali Diogountouro sa Mauritanie ak Arundu sa Sénégal ñu ngi fii ci sele ba yoonu ñetti réew yi dexu Sénégal bi ak déeg bi di Falémé xaajale Gaston Defferre di député nasaraan ba ko sooke woon sa loi ba mu woote woon ci jamonoy tubaab yi tax ñu xaajale mennum askan wi ci diggante ñetti réew yi. relation bu nekk entre ñun ak Goucoubé Arundu relation bi yàgg na du tey yàgg na lool bon soo gisee tey sax ñu def ay frontières tubaab bi moo ko def quoi colonialisme doo ko def bon sinon ñun avant amuñu frontière. tey man maa ngi fii dama ñëw gis samay doom sama doom bu jigéen ak sama doom bu góor fii la ñu nekk moom ak yaayam. ci mennum yoonu ndox moomu lu bari xew fii ci wàllu taarix dex bi fekke ko itam la ko dale Ndar ba Kaay sa Mali ci dëkk bi di Arundu sa Sénégal moom mennum poste de santé bi fi nekk mooy faj ña bàyyi ko ci yeneen réew yi. ñu ngi nekk ci frontière entre Mali ak Mauritanie bu ñu sañoon état bi dimbali ñu ci équipement état bi dimbali ñu tamit ci recrutement wu personnel bi parce que ñu ngi fi pendant 7 ans di liggéey donc bu ñu mënee am loolu ci état bi parce que ba ñuy tabax poste de santé bi ba inauguré ko lépp population bi ñoo ko defal seen bopp. gouvernement ñetti réew yi noonu fexe relation yi continuer gën a mag gën a prospère quoi waaw. nasaraan si xaaj gi di maxas ci diggante Mali ak Mauritanie sa déeg bu ñu duppee xaare xoore réew bi di Gadiaga itam naka noonu ci diggante Mali ak Sénégal sa déeg bi di Falémé ñetti réew benn askan. diwaan yi di Kaay Séliba bi ak Bakel di dundu te yëguñu xaajaloo boobu donte frontières yi demoon nañu bay diigal mbokk mi dex bi ne tekk ba tey mel ni lu leen di dalal saasu ne di leen gën a boole nit ñi di gën di jéggi guddi ak bëccëg mel ni dara dootu leen xaajaloo. ci wàllu tàggat yaram la ñuy yegg si wax ci diggante fédération sénégalaise de football ak ki ne woon équipementier di Romaay ñoom ñaar nag léegi liggéeyatuñu am na rupture de contrat seen diggante loolee nag ñu def ko ci waxtaan ba juboo sénégalais yu bëri nag ñu ne mbir mi am na lu ci leerul war nañ ko wax ba ñoom ñu am ana lan moo ci xew lu ci mën ci am premier vice-président bu fédération sénégalaise de football di Abdoulaye Sow moom daal dina ci àddu ne procès bu yàgg rek moom lañ ci doon bañ ba tax na ñu daal di waxtaan seen biir ba juboo dañ ci ànd ak Pape Farañi ngi Jafara Ba. gannaaw coupe sportif Pima Romaay ak équipe nationale bu Sénégal jamono ji nu waay xam bootee doomam équipementier bi nga xam ne sénégalais yi moom la ñu gën a contesté jamono ji ñoom ak fédération bi dagg nañ seen contrat ci xaritoo. bu ñu defoon tey dem tribunal ci suñ contrat bi ñoom seen tribunal lu dëkk mooy compétent te tribunal yooyu xam nga yu bëri yu ci nekk di dem di dikk mën nañ def ñaari at. te bu ñu toog fi ay ñaari at ñetti at ay procédure du ñu am équipementier yu baax bloqué Sénégal loolu dañ ne li gën mooy ñu def ko à l'amiable ñu nga xam ñu gaaw dugg ci bu ñu qualifié coupe du monde incha allah Sénégal day am benn valeur bu nga xam ni équipementier yëpp ay daw ñëw ci ñun bu ñëwee am na lu ñu ciy gagné. dagg contrat boobu sax ci xaritoo moo tax ay laaj yu bëri sénégalais yi daal di samp ne lan moo ci xew. Romaay mooy ñan benn équipe la ma sa sol moom lay solal moom mooy Jamaïque. équipe yu mag yëpp Sénégal dafa am football am dafa dépassé am na lu nekk ci suuf parce que xam nga lu tax Maître Augustin Senghor dafa ne moom moo wax xam nga lu ma mu ne rupture à l'amiable rupture à l'amiable waaw kon léegi ñun li ñu toog sol may Romaay bi ñun amuñu si dara ñu nañ koy perte loolu mooy amiable amiable mooy loolu kon léegi jeex na ñun daal duñ ci am dara perte nañ ci yóbbu nañ ko coupe du monde
ak junior yi coupe du monde ak junior yi ñoo dem coupe du monde. laaj bi nu mel nag ne contrat bi doon koo dagg ci xaritoo ndax amul lu lalu ci suuf neexul ñii di fédéraux yi. passion ak gëm-gëm suñu réew ñuy def loolu amul kenn ku mën a am benn moindre arafat ay ni ci preuve ni ñun dañuy luubal ou bien di def lu nga xam ne lu dëgg nañu réew mi nañuy dem ci dëgg dañuy def li may ay waxu suuf ku ko ñeme rek na ko wax indi ku ci wax rek li ma lay wax li ku ci nekk rek ku ci am ñeme ab preuve na am ndaw na ko teg ci taabal ji bu yóbbaa ñu am ak moom. ak Romaay mayo Sénégal yi mosu ñoo mot yenn saa yi sax équipe yu ndaw yi ay ngandi mayo la ñuy sol ñu bëri nag ci askan wi di laaj lu tax sax defuñu confiance ñi dëkk ci réew mi. kii Coupe d'Afrique Sénégal Tunisie premier match Sénégal ñu naroon nañu bañ a jouer ak ay mayo parce que mayo yi waa Romaay mënuñ sax floqué mayo koo xam ne mënuñ floqué mayo ñu ngi ko floqué Libreville le samedi. dimanche boo amuloon vol sa diggante kii nga xam ne moom mooy Libreville ak Franceville boo amuloon vol kii waa week-end lundi contre Tunisie Sénégal du jouer ak ay mayo bi ñuy naan Romaay mënoon nañu woo nationaux ne la ñëw leen appel d'offre ne la acca ñëw leen ku ko mën a def ni acca. waaw xam nga football amatul kii fii la dëkk ubbe kële fële li ci am mooy compétence produit bi ñoom bu fekkee ni nationaux yi mën nañu compétir. ci mondialisation lañ nekk ñun bu fekkee ni am na benn national ak benn international te national bi yem ak moom ñun national bi la ñuy jël waaye nag duñ ñëw rek ne préférence nationale ba yàq image réew mi. ay li leer ba leer mooy Sénégal ak Cap-Vert maillot Roma yi la ñuy sol équipe nationale nag ci diggante bi ay maillot neutre la ñuy sol li nu mel nag ñaaw ci xar kanamu équipe nationale bu Sénégal ak dayo bi mu am. jaajëfal ko moom Pape Fakha ñi ngi yéen naka noonu ci teewlu bi fii la ñuy mag yéen ci xibaar yi Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew lu yàggul dara xibaar yi ci français lay doon ñu bàyyi leen ak programme bu Télé Futurs Médias di leen ñaanal guddi jàmm.